mbokki jullit yi borom bi subhaanahu wa taala moonu amal ci mbaaxam lu jiitu ñuy am ñu nekkutoon dara te amal gim ñu amal yokku ko dara wàññiwu ko it dara bu ñu amalutoon gannaaw bi ñu amalee mu sottil nu xéewal yoo xam ne moom rekk moo xam na mu toll mënuñu koo lim mënuñu koo takk waaye leeral nu li tax mu amal nu te mooy nu jaamu ko rekk te bu nu ko jaamu ko nun lay jariñ bu nu ko jaamu wi diit ñun lay lor wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun ngir dagg aw lay sunu digganteeg moom subhaanahu wa taala mu yónni ci nun ay yonent nu leeral nu li yoon wi yoon wu baax wi ak yoonu safaan wi doyu ca mu wàcc ci ñoom ay téere yoo xam ne bu ñu fa jógee téere yi des fi kon moom wàccoo na ak nun ndax nun jamono ju nekk ñi ngi bàyyi xel ak a wattu li tax yàlla amal nu li nu tax a nekk ndax ñi ngi dox ci luy dëggal loolu tax yàlla sàkk nu te mooy jaamu gi mbokk yi nu nekk ci jamono joo xam ne fitna yi bari na lool te wuute ci wàll yépp ba ci wàllug diine lënt yi bari lool wuute gi ak teqalikoo gi bari lool kuréel yi it bari lool ba ki téye ci diineem àgg ci mel ni ku téye ci xalu sawara comme na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxe woon fii jamono toll nag maa ngi leen di dénk tey dénk sama bopp yittewoo waat xam-xam ak jëfe xam-xam day leer goo xam ne day leeral boroom yoon wi di ko mën a wuññil ngumba xol gi nekk ci moom ba muy mën a gis dëgg mbir yi man di xam fan lay teg tànkam man di xam li dagan ak li xaraam man di xam li ñu sib ak li ñu sopp man di xam ak yàq ak kan moo jug ngir yàq xàmmee it lan mooy ak defar ak kan moo jug ngir defar te loolu moo koy yombalal yoonu aljanna mooy tax mu mën a xam fi muy teg tànkam dëgg-dëgg moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ne ku sóobu yoonu sàkku xam-xam yàlla yombalal la yoonu aljanna ndax boobaa di nga dañu réer jaar ci yoon wu baax wu jub wi te moytu ñàll yi kon nañu bokk sóobu yoonu xam-xam te farlu ci am ko waaye rawatina li ci mënta ñàkk muy xam sa diine xam say fardu ayn li nga xam ne mënta ñàkk nga jëfal ko sa bopp nga jéem a xam nan nga ko war a jëfe lan moo koy yàq ak lan moo koy defar ku jug ngir sàkku xam-xam it mu ànd ca ak yéenu ju sell te ja ca ëpp solo mooy fas yéene xam ngir mën a jëfe xam-xamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxoon na ne ñeent yi nii yoo xam ne bu ngeen di wut xam-xam na ngeen ko teg ci seen kanam na ngeen ko def muy seen jubluwaay ñeent yooyu ba njëkk mooy génn ci ak réer fexe ba génn ci lëndëmi réer dugg ci leeru xam daa wax ne fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda awaluha alxuruju min dalaali bi ci njëkk mooy génn ci ak réer ñaareel ba mooy boo ko amee nga fas ci yéene jariñ ci jaami yàlla yi mbindeef yàlla yi wa thaani nafu xalqi dil jalaali ñetteel ba mooy nga fas yéene bokk ci ñuy dundal xam-xam ndax bu kenn sàkkuwul xam-xam sànku wa thaalithu l ixyaau lil ulumi ñeenteel ba mooy nag te moo ci ëpp solo nga xam lu ba xam ngir jëfe li nga xam wa rabiu al amalu bil maalumi xam-xam lu mu bari njariñ lu mu bari du amal njariñ mukk li fekk jëfe woo ko jëf it du baax li fekk tegewul ci xam-xam moo tax ñaar yooyu benn mënu cee ñàkk
jëf joo xam ne tegewul ci xam-xam comme pënd bu ñu wesaare rekk la. bari xam-xam nag te jëfewoo sa xam-xam yaak mbaam mustafi jël rekk a yam ni ko alquran waxee mathalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka mathali alximaari yaxmilu asfara. kon benn mënu cee ñàkk moo tax a cheikhul xadim doon dénk muritam ne ko bu tudd ahmad wa bayna saayin wa taallumi alulum ijma wala taakis ida rushdan taruum laa tataallam duna taatin wala taamal bila ilmin fa nusxi kamula. daf ne ko na nga boole sàkku xam-xam waaye loo xam it nga jëfe ko boole ñaar yooyu te bañ a safaane bañ a def contraire ba di jàng rek te doo jëf di nettali rek waaye di jëf te tegoo ko ci xam-xam lu mat a moytu la. jëfe xam-xam mooy lii tax xam-xam mën a am njariñ mooy lii tax xam-xam mën a jural borom bi ak njub man koo jural leeru xol ba mu gën a xam fi muy teg tànkam xam-xamam di gën a dolliku di gën a sell ab xolam di gën a laab am xelam di gën a sell. fal ilmu in lam yufdi cheykhan lil huda in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada fal ilmu la bi kathrati riwaya bal innahu nuurun maa diraya. xam-xam paaka ñaari boor la ñaari ñawka la bu la jubalul sànk la rek bu la tegu ciw yoon leeral sa xol laabal la sànk la. xam-xam du bari nettali du bari looy yëri téere ka nettalee ka wax waaye xam-xam dëgg mooy yow mi am xam-xam bi sab xol laa ba ca defaroo ca boo ca ñàkkee loolu rek amatul njariñ. ki am xam-xam tey jëfe xam-xam kooka la xam-xam di jariñ dëgg. xeetu waroom xam-xam yooyu yi nga xam ne ñoo jëfe seen xam-xam ñoom la borom bi subhanahu wa taala di tagg ci alquran di wane seen gëneel innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama wattaqu llaha wa yuallimukum allah yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. abdullah ibnu masudin daan na wax ne xam-xam du bari nettali du bari wax waaye xam-xam mooy ak ragal yàlla ndax ki ragal yàlla ci xam-xamam lépp lu muy wax dana ja bàyyi xel yàlla njëkk mu ja bàyyi xel ña koy déglu lépp lu muy jëf it dana ja bàyyi xel boromam subhanahu wa taala njëkk muy bàyyi xel ña ko cay topp ak di ko ca roy. bu ko defee ku koy déglu doo sànk doo réer ku koy topp it doo sànk doo réer waaye ku ragalul yàlla ku topp ay waxam di nga sànku ku topp ay jëfam it waxi noppi. abul abbas ahmad ibnu abdul aziz al hilali dafa wax ne xam-xam dëgg mooy xam-xam bi fàggul boroom ak ragal yàlla. ku ragalul yàlla ku réer nga ndax loo wax waa nga jëf ko ay nit réere ja sànkoo ca. al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xala minha fa jahilun mulim. boroom xam-xam sax dañuy wax ne ku bari xam-xam donte jeexal nga fànn yépp te ragaloo yàlla xamoo dara doo boroom xam-xam. inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. kuy sàkku xam-xam it nga maytoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy wut xam-xam ngir àdduna ngir darajay àdduna ak ngir di ca puukaréewu ci kaw waram xam-xam yi ak di ca weranteeg ñi xamul dara te mooy li gën a bari ci jamono ji di weranteeg way desee di ñi rek. loola képp ku koy def ahmad ibnu muhammad mi gën a siiwe Zarruq nee na yaag sa xam-xam ca sawara. man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaala al jaha inda annaasi baa bi naarin wa huwa du iflaasi. yàlla nañ ci yàlla musal. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah.